Adama Diop la président des mareyeurs dañu amoon benn problème boo xam ne moom la ñu amoon doon ko toujours di ko mititlu fii ci suñu liggéey problème bi nag dafa nekk problème boo xamante ni diggante ñun la ak ki nga xamante ni mooy suñu inspecteur de la pêche bon dañu ñëwoon di liggéey ak moom vraiment ci liggéey boo xamante ni liggéey bu rafet la mais nag dem nañ ba benn instant ni wax nañu loo xamante ni dëgg la wax nañu ko plus de 4 mois ci ginnaaw wala lu ko ëpp pour ñu wut ay carte mareyeur mais carte mareyeur yooyu noonu mu ñuy utloo dafa nekk loo xamante ni neexul a ut kut koo kut am ko aussi dafa am ñoo xamante ni pour ñu am carte mareyeur aussi bëri na marché yoo xamante ni ñun gëstu nañ ko dem nañ fa ba xam ne ñi fa nekk di liggéey comme ñi ñii di liggéeyee amuñu carte mareyeur benn ci fi nga xamante ni mooy Kaolack bi nga xam ne mooy région bi dem nañ fa mais biñ fa demee ñi nga xamante ni ñooy mareyeur yi nga xamante ni ñooy indi ay oto di si jaay di jëlee ay oto ci tefes yi comme ça nga yebee oto port bu Joal wala nga yebee oto port bu Mbour wala beneen port indi ko fii nii soo ñëwee war nga mun a indaale carte mareyeur mais ki nga xamante ni mooy détaillant bi nekk nga xam ne da ngay ñëw nga jënd sa benn siwo jën wala nga jënd sa benn moitié jën bëgg ko jaay buñ lay wulloo benn carte mareyeur day xaw a métti te man bi ma gëstoo ci marché yu bëri ñooñu noonu dañu wax nañu même seen jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu di fa liggéey dañ leen a wutal ay badge yoo xamante ni ci lañ leen di mën a sukkandiku xam ne ñii ay jaaykatu jën lañ ñun nag loolu biñ ko utee ba sonn ñaan ko ba sonn war nañ ñu loolu mënul nekk ba ñu toogee ba démb le premier ki nga xam ne moo fi nekk comme inspecteur de la de pêche muy Khadija ñëw na fekk ñu marché saisir suñu jën yi lim fa saisir nag ci jën xaalis bu bëri la xaalis bu bëri la bi ñu demee pour négocier ak moom wan nañu ne du ñu delloo benn jën du ñu may dara loolu nag ñun nangu nañ ko waaye nag il faut ñu yuuxu parce que ku ñu dóor nga jooy te vraiment fi ñu dóor dafa métti parce que bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi ci 8e mois ñu lay wulloo benn carte mareyeur boo xam ne il faut nga dépenser ci 50 000 te carte mareyeur boobu da nga ko war a renouveler chaque année kooku vraiment day doon loo xamante ni dafay métti léegi nag bu mu demee noonu oote nañ yuuxu nañ dem nañ fépp foo xam ne war nañ fa dem mais vraiment gisuñ ci benn satisfaction koo xam ne ni taxaw na pour dimbali ñu ci loolu pour loolu mun a faju loolu nag moo waral lii ñu def ni nag defuñu ko pour yàqal kenn defuñu ko pour baara kenn mu liggéey mais dañ ko def pour wane suñ bopp wan nañu ñun nekkuñu ñoo xamante ni dañ fay nekk pour yàq dëkk bi ñun dañ fi nekk pour defar dëkk bi parce que li nga xam ne loolu la président santaane loolu la président bëgg ñun ci loolu ñu lañ taxaw parce que dafa naa ne président bëgg na képp koo xam ne am na fu mu nekk di créer ay employés te ñun ci loolu lañ nekk parce que fii ñuy xëy nii tey soo fa demee au moins di nga fa fekk plus de 20 boy yoo xamante ni ay jeunes lañ te foofu la ñuy liggéey foofu la ñuy jaay seen doole te dañuy xëy ay 4 heures du matin te xam nga ne xale bu yeewu 4 heures du matin jóg di uti lu mu am kooku nangu naa liggéey kooku nag kon dimbale ko moo gën bon vraiment di yàq la muy def li gënoon a nekk suñ problème daal mooy loolu noonu lii bu continuer suñu liggéey day yàqu parce que nee nañu moom ci boppam nee nañu tant que amuñu carte mareyeur yooyu duñu liggéey te tey si tey ñu ngi fi gaare ay jën yoo xamante ni bon am na ci oto yoo xam ne ni li ñu yëpp mën na 4 millions am na ci oto yoo xam ne li ñu yëpp 3 millions la am na ci ñoo xam ne ñu ngi glacé seen kees loo xam ne au moins mën na 1 million quelque te loolu lépp mi ngi ci frigo yi tëdd te frigo yi nekkul la loo xam ne da ngay branché courant mu congelé da ngay jënd glace ju dolli kooku nag soo ko gaaree ne ko doo jaay feek uti woo carte mareyeur surtout nga ñëw jour de vendredi ba set di samedi weekend bi dugg fii ba lundi jën mënut a toog 4 jours ñun ñëpp xam nañ ne jën di demee nga toog 4 jours war a toog 4 jours yoo xam ne da ngay jënd glace di remplir waat jën yi wala jën yi doo ko jaay jën woowu day yàqu te loolu bu ñu ko defee day doon loo xamante ni day metti si ñun vraiment duñ wax ne bëgguñoo liggéey ak moom waaye ni muy liggéey ak ñoom ñun vraiment bëggoon nañ mu gën ñu ko oyofalal parce que tamit carte mareyeur yooyu mu déclaré na ñun war nañ ko am dëgg la war nañu ko am mareyeur dafa war a am carte kenn ku si nekk li ngay liggéey war nga wane li wane na yow mi ci métier mii nga nekk loolu d'accord dëgg na mais nag dafa am si ñoo xamante ni
vraiment war nañu mun a am feneen fu ñu leen jaarale ba ñu nekk en règle sans autant que ñu leen di wulloo benn carte mareyeur bu 50 000 ou 60 000 boo xamante ni d'ici 4 mois mu jeex nga war ko renouveler waat waaw ci kuy jaay benn siwo jën parce que fii ñi fi toog ñëpp nangu nañ seen jën fii jigéen bépp jigéen boo gis mu taxaw fii tey rek nangu nañ jënam te léegi joxuñ ko dara lu dul jox la benn genre certificat boo xamante ni dañ lay wax ne jën bi yow perte nga ko naka la ñuy def ñun après ba fay borom jën bi mu wan nañu carrément loolu moom yéen a koy négocier ak borom jën bi ñun kayit bii daal la ñu jox wan nañu daal carrément jën bi moom ñàkk ngeen ko vraiment nangu ngeen ko perte ngeen ko ci loolu daal lañ mujjee ak moom démb nag jàpp nañu à 9h à 9h ba 19h ñu ngi foofu noonu ci moom bon fi mu toll nii liñ fas yéene def mooy que ñun marchandise bi ñu yor mënul xaar marchandise bi ñu yor moom il faut ñu jaay ko te nee nañu duñu liggéey tey duñu liggéey suba duñu liggéey gannaaw suba bu ñu liggéeyul ay tonnes yu bëri ñoo yàqu te loolu noonu am na si ñoo xam ne xaalis bi ñu yor def ko foofu noonu ñoom ñoo ko moom am na ñoo xam ne dañoo leb ci banque yi am na ñoo xam ne seen nit moo leen ko jox ñuy liggéey te loolu noonu day yàq lu bëri ci suñu liggéey waaw parce que boo toogee nekk xale bu ndaw am ku la óolu jox yëkkati plus de 4 millions jox la ko ne la demal nga góorgóorlu ji nga toog ay 3 jours wala nga toog benn 1 mois oo ko naan ko li nga ma joxoon yàqu na non vraiment loolu rafetul moo tax daal ñi ngi lancé appel di ñaan bépp autorité boo xam ne moom nekk nga ci dëkk bi man ci dara nga dimbala ñu ci lii nii. jafe-jafe bu métti jafe-jafe bu tar ndax ñun ay jigéen lañ ay yaay lañ ay doom lañ ay lépp lañ ndax jigéen dafa sonn ñun amuñ dara suñuy doom lañ am suñu bopp lañ am jëkkër yi macha allah amuñu doole ñooy jàppale suñuy jëkkër. kon nag suñu naree noot dinañ sonn. de si jën yi lañ yaakaar si jën yi lañu tedd si jën yi lañu teg suturaal. suñ doom si jën yi lañ leen fayalee jàng si leen ordale si leen defee lu nekk si la ñuy yokkoo dépasse yi ndax dépasse matatul benn dépasse matul am na jigéen yoo xam ne ñoo yor kër am na jigéen yoo xam ne ñoo yor kër am na jigéen yoo xam ne dañ leen a jox dërëm ñu yokku junne kon na si jën yi lañ yaakaar kaw si jën yi lañ yaakaar si jën yi lañ yaakaar ñun ay siwo jën la ñuy jël ay siwo la ñuy jël kay li ñu wulloo mënuñu ko amuñu ko kenn mënu fi génne fukki junne mënuñu ko amuñu ko kenn mënu fi génne fukki junne bu ñuy waaj a julli lañ ñu ko wax si weeru julli bi ñu la ko xadisa ñun la mënuñ koy am si benn kayit fukki junne mënuñu koo am dañuy xëy yor sa siwo jën lañ lay nattal tey mu jaay mu jar suba du jar de force soo demee danga koy fay borom jën yi nga glacé ba sonn de su jeexu dañ koy fay borom jën yi kon de suñu tegee loo xam ne kayit fukki junne lay doon mënuñu koy am pour Khadija luñ bëgg ñu def Khadija na dem na dem na dem Khadija na dem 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 léegi nag sonn nañ tàyyi nañ ku ñu jàppale lañ bëgg ñooro buntu bu nekk fëgg nañ fa ñun na ñooro lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ sëy ku nekk doomi ñooro nga bëgg nañu tedd ñooro suñuy doom tedd ñooro waaye nag kaw ñu suñu jàppalee waaye kenn di jàppale ñun kon nag moo tax bi si tey bii ñuy yuuxul suñ bopp soo amul ku la yuuxul da ngay yuuxul sa bopp ndax ñun jigéen ñi macha allah law la cat fu nit ootee bëgguñu kenn sànni ñu baat luñ bokk ñoo siy gañe luñ bokk ñoo siy dem si kaw ñun jigéen ñi kenn duñu sànni baat ñàkk jëriñoo lañ xam ñun ñàkk jëriñoo lañ xam soo xëyee suba teel sa yaram day daw dangay jéggi sa jëkkër dangay jéggi sa jëkkër jéggi sa doom gàddu sa siwo aller le tour 1000 francs ngay fay ñun ñun jigéen ñi amuñ si tous aller le tour 1000 francs ngay fay sooy dem 500 sooy ñëw 1500 muy 1000 francs nga jël siwo jën bi tey mu jar suba du jar de force danga koy fay borom jën bi kon nag daal ñu nar a teg mënuñu ko amuñu ko ñun ñëpp nag kayit yi amuñu ko da duñ ko def da mënuñu ko amuñu ko mënuñu ko amuñu ko mënuñu ko amuñu ko Khadija dégage dégage dégage